je savais qu'un jour dina ñëw ñu aborder question bi mais gis naa ko ci li ma yaakaar du ma ci mos a mukk. Pourquoi? Jamais. xam naa ne nag su bi mënoon ñàkk na mais am na lu yàgg ba ma ngaan ci. da ngeen am problème. non moom xam na man xam naa yàlla xam na. ndam yow bu duma ci naan mukk fa la yem nag. D'accord. Kaaw di c'est votre frère. mais les femmes. te en plus même sa kàddu sax danga koy wane parce que ñu bëri la naan maanaam nit ki am nu mu mel du bëgg di wane wala di wax boppam moom kese est-ce que ça veut dire que Carlou dafa nekk si beneen ba level boo xam ne ñu nekk si wala. non c'est que xam nga mu doon wala. musique bu ma déggee nit si ne musique dafa xaram. damay ne ndeysaan mais bokk na ci li gën a gaaw a yeggal doomu aadama ci yàlla musique. son musique ci tawaaf la jóge ba jamono amagul ci ay malaayika di wër kaaw gi pas fii mais ba ca kaw soo yore ay jinne sàcc wàcc ko kaw suuf wecce ko xam-xam jaayante ko ak sayati bi ñu wecce ko ak seeni nit ba musique existe donc li ñu def gis nga ñuy dugg ci ay domaines yoo xamante ni wallaahi andi si bu ñu ci duggee rek dañuy yàq suñu waxtaan xam nga mais musique leneen la am na nag seytaane da ci rax toog ci bu baax a baax mais ku xool kuy def musique bu rax seytaan ak bu raxul seytaan ku ko xool xam ko xam nga. quelle est la différence. la différence. la différence entre. oui entre musicien boo xam ne peut-être seytaan boobu la si ak boo xam ne seytaan boobu si comme bu leen jàpp Carlou bi muy def boobu seytaan boobu. ku dul yàlla suñu borom xam. alors sama deuxième question moom mooy sànq wax nga ko léegi nee nga yàgg nga gis maanaam pour musique Sénégal yi tere si muy nekk nga xam ne moo nekk afro mais ñun Sénégal suñu artistes yi ñoo ngi essayé voilà ku nekk yaa ngi génne benn son boo xam ne afrobeat la mais ça n'arrive pas à décoller c'est quoi véritablement le problème ba fu mu toll nii musique sénégalaise déglawul au niveau international ba fu mu toll nii Nigériens ñoo ngi raw dégg naa sax korog ni même Côte d'Ivoire sax ñoo ngi raw Gambien sax ñoo ngi raw c'est quoi le problème donc musique sénégalaise fu mu toll nii nekkul pour décoller. sama waa ji est-ce que man ak yow bokkuñ ci gis-gis musique sénégalaise moom du ci Sénégal du ci musique kese dama ñëpp la politique comme sport lu ñuy nuux la rek doon ci ay ndaw li ñu ci dugal ñun ñëpp mooy tekki ñu ko bëri di waxee yóbbu sama yaay màkk dimbali sama papa ñun ñëpp loolu la ñuy dugal ci musique léegi nag bu ci biir moom yeneen responsabilité yu dugg bu mu gisee ñu toog teg lii ngeen ñëw ak ñi ngeen bàyyi nii damay rus parce que je vous dis ñii bàyyi leen seen yitte ñëw toog pour déglu ma mais est-ce que cër bi ñu mérité ñoom dinañ leen ko jox bu ñu génnee fii duñ ne yàq nañ suñu temps kersa boobu moom damay sonal bu ma sañoon képp ku nekk looy dox rek dañ ci am loo xamante ni dañ ci am tawféex xam nga donc li ñu dugal ci musique mooy am ci tawféex ku nekk ci sa métier je pense que loolu nga ci sàkk quoi maintenant yegg na ci niveau Naija loolu expérience la loo xamante ni nag du jóg rek for ko comme ça il faut nga am foo jaar am ñoo toogal ñu jàngal la nga am loo xam pour def la différence effectivement il y a une différence mais extraordinaire niveau daf ci am problème moyen daf ci am Sénégal gi yëpp boo ci bëggee wut basse bu baax problème la corde yu baax su ma ko bëggee man damay xaar benn kaaw donc il faut mu am est-ce que vous comprenez problème moyen la il faut que état bi c'est dommage état bi toog ni dégg nga mu ñu wax ci culture dara et c'est erreur bu ngànd ngi noonu wallahi azim parce que li culture di def ci dëkk du lu ñuy làmb daj ko mais lu ñuy yëg la di ko gis muy doxal voilà. En parlant de sonorologie
gis nañu récemment ñenn ci ay artistes yoo xam ne ay jamono dañoo gis fonds culture urbain yi dina am ay problème te gis ne ñenn ci ay artistes yi am na ay postes yoo xam ne dañoo ko yooyu ay PCA ndax boobu toogee ba léegi yaa gis affaire yi am na changement wala boo amee loolu ci dina am ba tey. ñi fa teg samay nawle lañ samay naataango lañ lenn rek laa ngi ñaanal mooy ñu am jàmm am tawfeex bi ñu wax léegi et puis fexe ba convertir wu ci domaine bi ñu leen teg indi fa li tax ñu teg leen fa ba ëllëg du ñu ne affaire politique kese la woon mais ñu indi fa lu dëgër loo xam ne bu ñu fa jógee ñoo xam ne as gars yi def nañ fi lii c'est super important. Baye Fall maa ngi lay siyaar. ñaanal jàmm ñu bari. gën a gudd. ci barke Cheikh Ibrahima Fall. dama dégg sànq say biir wax nga ni featuring yi am na yeneen ñu ngeen choisir mais bon c'était un peu compliqué. lan moo waral complication boobu et aussi ci sa album bi on attendait parce que les fans de Carlou ñu ci bari dañu jàppoon ni album bi c'est le moment Carlou def featuring ak ki nga xamante ni moo di la crème fraîche de la musique sénégalaise mu di Wally Ballago Seck et tant d'autres personnes lan moo tax featuring bi amul parce que suñu fans yi bëggoon nañu le duo de Wally et ki nga xamante ni moo di Carlou. waaw. fan nga commencé sax am na foo commencé benn bon. featuring yi ñi nga xamante ni gis nañu ci ñoom complication. li taxoon mu compliqué waaw parce que mois de décembre la ñu nekkoon et c'était compliqué artiste boo si dem day fekk moom date am na sax ñu ñëw participer mais mënuñu woon ñëw parce que dañ doon jouer et c'était je pense le dernier samedi du mois de décembre c'était compliqué vraiment loolu moo tax gars yu bëri mënuñu ñëw voilà. Et pour le duo avec Wally. Sénégal moom loolu li ñu ne grand théâtre dañ koy tabax daal ku demul grand théâtre yow doo waykat ba ku ci nekk am ñu ci yor ay bor ba léegi mais soo nee musique en carrière un plan de carrière bi ñuy tàmbali dañu daan def Dakar dañ tëgg Louga jaar Saint-Louis ñibbisi rombala ñu tuuti su may leen benn ñoom Dakar presque 6 heures du matin def xam nga yéegale soirée bi tas ko dañ tëgg da tu te dis def naa Thiès def naa Louga def naa loolu bànneex la di koy kii toog ñu doon seetlee mais loolu boo bëggee ñu xam la après ngay tàmbali su ñuy bëgg dem fépp fu ñu la organisé fu ñu organisé buñ la woo la ngay dem émission buñ la woo sax nga woo waaye ñu wax invité ma xam mais boo amee benn expérience bi tollu fenn fii mais bàyyi ko ñu doxal la groupe nekk tout le temps rek you know maintenant ba dama jógee Dakar dem ba Somone toog suñu njaboot bu mu waree joué ñëw joué et puis sant yàlla financièrement daw bi du ko jar promo daw bi du ko jar loolu toog mu yàgg boo ñëwee ñoo xam ne si la moom jarul boobante ñëwuñu pour ñoo xam ne ñoo ngi pour ko non dañ ñëw pour yokk suñu couleur ci li xew li c'est tout. ci 4 ans de carrière musicale soo doon wax ci li nga xam ne dund nga ko boo ko fàttalikoo da lay métti lool wala ci des moments de bonheur lan lay war a doon wala tout le monde lan la ñu buuma ñu tëjee yóbbu affaire bi feneen fu mu nekk mais tuuma toog naa ko jooy guddi du jeex mais su ma dégloo benn wax ci ki ma gëm la ko mu ne ñaar yi tax góor yàlla yegg ci yàlla mooy joxe ñam ak nangu tuuma mu ko xalaatee rek après bàyyi mu seet xam naa bés dina ñëw lépp daal parce que je me dis Sénégalais yi man xamuñu ma boo xoolee ci te ñàkk mën a wax bi wala kersa bu bari bi ñu bëri lañ ko féetale bëri tiitar te suñ saalu ne nag tiitar ak ndamu ku dul yàlla suñu borom xam ko moo tax dañ xool nit ki tey ci moom